bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi dafa wax TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi tey nag la mardi 16 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a fës di daal coowal course hippique bi nga xam ne moom moo amoon démb ca benn dëkk ñaari gaay di kees kaay la nga xam ne nag moom moo fa jotoon a xew bokk na ci course bi nga xam ne mooy ñaareelu course bi nga xam ne dawal nañ ko mooy plus de 2 ans yi am na luñ ci nemmeeku gis nañ ne ñaari fas yoo xam ne daal dañ leen a dàq kenn ki moom deuxième la am muy Prince Albury dañ ko mujjee dàq ci li nga xam ne moom lañ ko dàq mooy sooke bi nga xam ne dañoo ne dafa toog beneen fas bi nga xam ne moom lañ ci dàq mooy dammel moom it dammel moomu moom moo placé woon 5e waaye moom it dañoo rocci woon koppar yi nga xam ne waroon na ko am ndax moom it li waral loolu mooy sooke bi nga xam ne dañoo ne dafa toog beneen catégorie bi nga xam ne ñoom ñooy groupe C bi keneen ki nga xam ne moom lañ ci dàq mooy tonton Basirou moom it li waral ñu joxoñ ko ba dàq ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko joxoñ di gis au virage yi li tax ñu dàq ko moom it dañoo gis ne sooke bi dafa toog kon nag gis nañ ne li nga xam ne musul am ci course wala bu fekkee mas na am ci course gëj na ba àgg ci lool mooy li nga xam ne benn dimanche la ñu signalé ci ñetti fas yoo xam ne seeni sooke dañoo toog mooy loo xam ne at yi yëpp ñu génn moom la nit ñi doon jooytu ndax fas yi daal gis nañ ne daal sooke yi daal dañuy toog ak di dawale népp loo neex ak di dawale yenn karwaas yi moo tax ñu signalé loolu démb ba tax lii daal di feeñ ñi ngi wax nag ne sooke yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi di war fas yi ñu gën a vigilant ci fas yi nga xam ne ñoom ñooy war ndax entraîneur bi liggéeyu fasam ba indi ko accès mu war a raw première wala boog sax mu raw première ñu foqarti koppar yi nga xam ne waroon na ko am te dara war a lu ko dudul sooke bi nga xam ne moom moo toog entraînement jot na sëkk sooke yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ñu defaraat seen yaram entraînement waat pour yenn fas yi nga xam ne buñ leen waree dawal bi naan metti ci lool ba tax mu mën leen a empêcher mu daal leen di jural ak toog bañ mujjee dàq fas woowu course hippique bu Sénégal tey jii bokk lañ war a réunion pour fas yi nga xam ne ñoom ñoo dawan ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu génn en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne ki nga xam ne moom moo doon trésorier bi gis nañ ko démb mu wàcc ñëw ci course hippique bi nga xam ne fa ñu ko doon dawal ca Thiès benn dëkk ñaari gaar moom gis nañ ne daal nee na wax nañ ne daal moom daal nekku fi woon waaye daal gis nañ ne ñëw na ndax moom ci ñëwam boobu nga xam ne ñëw na ko du am loo xam ne dana ko rendre waa course hippique bu Sénégal ndax daal gis nañ ne kees gi daal nee na wéyëg ba fukki dërëm daal yu suukar màdd nekku ci li nga xam ne nag moom moo ci gën a fës bokk na ci xaalisu LONASE bi nga xam ne war nañ koo jot xaalis boobu war nañ koo jot à temps réel parce que weer wi tey mi ngi ci le 16 janvier te xaalisu LONASE boobu kenn dugalu ko ndax buñ ko dugalul course yi dana mën a continuer wala boog mbaa du leen jural ay métti métti te wëlbatiku di defar sa fas ba pare di ko préparer di dawal ba pare bëgg a lambar sa poste di bëgg a fayaat fas yi bëgg koo continuer loolu bu boobaa ndax ak mënu laa jural ak taxawaat en tout cas li wér te wér moom LONASE moom war nañoo yuuxu bu baax a baax mu dégg ñu ci li nga xam ne moom moo di course hippique bu Sénégal ñu xaru ba 2% yi nga xam ne war nañ koo jot ñu koy jot à temps réel bu ko defee course yi mën a continuer li nga xam ne nag moom moo ci gën a fesaat daal mooy dëkkaan yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci Thiès war a dawal fi nga xam ne moom la ci njëkk a nemmeeku di lugaloo kër mbër gu bala ñaan ak fi nga xam ne moom moo di Tivaouane Daara Jolof ak fii di Mbacké ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fa samp ji ay président ñoom président yooyu war nañoo teel a lever les mains yëkkati seen loxo daal di ñëw ci réunion bi nga xam ne moom la ñuy amal bu ko defee ñoom it ñu teel a jàpp seen bis date ko ñu teel a mën a dawal mën a am luñ satisfaire course yi bu ko defee ñëpp mën cee gisaat seen bopp dëkkaan yi nga xam ne war nañoo génn ñu teel faa génn teel faa dawal bu ko defee bala ñoo dugg ci koor gi ñoom ñu mën cee gis seen bopp waaye bàyyi ba koor ñu war a jàppaat Tabaski diggante boobu xat gi mën naa leen a indi ay inconvénients ba tax duñ fa mën a dawal fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. ñu ngi tabb ki nga xamante si moo di Prince Albury favori ba léegi ñu ngi tërëg rëg loo ba ñu ngi ci Reug Reug ba yaakaar naa ne gars yi la ñuy jekk gars yi jekk nañu Las Palmas gars yi jug nañu les plus de 200 jug nañu kan moo génn jog nañu comme ni nga ko waxee ki nga xamante ne si moom moo génn moom mooy El Ghazal deuxième position Prince Albury troisième position ki nga xamante ne si moom moo fa ne moom mooy Misaan quatrième position numéro 4 nekk bien Sazam waaye ki nga xamante ni moom moo génn moom mooy façon nga xam ne mooy El Ghazal ko sa peex El Ghazal moo génn waaye ba léegi Prince Albury ñëw na ak El Ghazal tërëf na Prince Albury tërëf na amaat na bon départ waaye El Ghazal ba léegi moo nekk ci kanam El Ghazal nag mi ngi jóge ci écurie Ndiouk. jërëjëf ki nga xamante ne mooy Koso tourné nañ fi nga xamante ni mooy tournalu Koso peex borom peex jàkkaarloo Kër Mbaye Diouf lu El Ghazal waxi Prince Albury suul ko lu Prince Albury waxi bien César suul ko gars yi si des nag ñu ngi ràmmal rek di ñëw El Ghazal ba léegi moom moo génn première journée moo leen rawoon jóge écurie Ndiouk deuxième position nga xamante ni moo fa ne nag moom mooy Prince Albury bi Jibi Ndiaye Koso peex Albury bu Jibi Ndiaye moo fa nekk Prince Albury dafa nekk mooy Prince Albury waaw waaye Misaan ñëw na Misaan doomu Calvos la
laa ilaha illallah waaye ba léegi El Gazal moo génn beneen dugub bi nag ñetti fas ñoo nekk foofu benn fas waaye ba léegi nga xamante ni si moom moo génn moom mooy Prince Albouri nekk doom na ki moo génn moom mooy façon am mooy El Gazal nag doomu bulu jamondu la deuxième position laa ilaha illallah 200 mètres bi dina métti ko sa peex Prince Albouri ñëwaat na 200 mètres bi dina métti El Gazal raw na première deuxième position Prince Albouri troisième numéro 3 Misaan quatrième nekk Pesasa cinquième nekk kenn la si man